muy tepp fum xam ni ay doomu sénégalais la ba ay tukanko ba ay daara la ñepp xam daara yi ni ñi néwé ay taxawu ni ñi néwé ay moyens ni ñi bëré jafé jafé mu né mom loolu jël def ko muy mission muy jël nopam bi ubbi ko fepp fo xam ni dëgg na fa ñun daara yi téw nañu limbal mu défi pexem défi jokkodanteem modam ko fum du fooru rek wala la ko ci biir société bi ci biir askan mi ci biir jamo sun borom bo nga xamni mom oustad mo doon wax legi ni ahlul qur'an hum ahlullah wa qasatuhu ñu ngi alquran ñoo ñu gënal yalla ci taw suuf ñu ay xowa ñu ngi alquran ñu tanew fu yalla ci taw suuf ndax yalla bi ko gënal ci aduna moy alquran ko rew téré yu bëré bëré la wacce yonent yu bëré bëré la wacce waye dafa ne alquran moy téré bi mu jëw wacce benn téré do wacce ginaaw mom kon soxna maryama ñu nuyu serigne daari bu fekk suba nuyo oustaz mbou meilleur micro central rek mene nuyu na serigne daari ci yépp te gis na fi ñu bari te xam na xamante nañu bu baax mi nuyu imam yi wax dëgg wala imam ci yépp suñu nuyo suñu baay sewru nga xam ni ñëpp xam na taxawaay ci jumaa yi ak jàkke yi ak ci daara yi mene nuyu nañ mboole seen imam yi yépp ci tuddu soxna maryama ñun nag ñu sawar lool ci bi ñu wooyee ci lii ndax ñëpp xam nañu ñun it amuñu lu dul alquran karim amuñu lu dul daara yi mooy yàlla booneem ak kóllëre bu yàgg te dëggu te lépp lanu ci alquran ak taalibe ak borom këram Ibrahima Sall di nit ku baax te arab yi dañu ne ba nga xam nit ku baax ngeen seq alal wala ngeen seq leneen waaye ngeen ànd tukki ci la bokk man ak moom ñu ànd tukki ak Serigne Modou Kara Mbacke ay weer ci àll bi waaye ma gis si moom fekk na xamoon naa ko ci moom sax waaye ma gën a découvrir si moom ñu ku am diine ku am taalibe ku oyof ku laa biir ko bugg lu baax ko xam it ay kantu yu bëri sonant yi ndax yaakaar naa ba ñu nekkee foofa gis bu ne dana woo soxna si ñeenti yoon wala juróom yoon kon nag xam naa ne soxna si li muy def gis gis boppam la engagement boppam la waaye wóor na ma ni Serigne Ibrahima da ko ci jàmbaaral da ko ci dimbali da ko ci taxawu ndax xam naa Ibrahima ni mu bëgg lu baax ak ni muy jàppalante ak daar mu sigam boog ba gërëm rek gis ngeen bi porte-parole daaru moo ati di annoncé gàmm màggal daaru moo si di wax ni base ba ñuy defee cérémonie bi ay millions lañ ko jëlee te Serigne Ibrahima Sall moo def lépp kon nag soxna Maryama mi ngi nuyu Serigne Daare yi di ñaan ngeen ñaanal ko yàlla ba lii mu fas yéene liggéey ci daare yi bëgg koo liggéey ci tutànk yi bëgg koo liggéey ci néew doole yi yàlla jàppale ba ji gën koo dooleel ba mu gën koo mën gën koo tal gën koo mën a fekkee lépp it ñu gën a soññ aussi doomu Sénégal yi ndax moom mënoon na ni jàngee ma ci alquran wala jàng génne ma ci daara waaye dafa xam ni julit julit mooy mbokkam am réew aussi di mënante moo ko yor te état aussi mënul lépp kon nag Serigne Daare yéen bu ngeen demee ci seen i fatiha seen i ayatu kursee seen i kaamil ngeen ñaanal soxna soxna Maryama yàlla gën koo dooleel gën koo dimbali collaborateur yi nga xam it ñu ngi ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi yàlla gën leen a suure ñu gën a équipe bu déggoo équipe bu jàppalante ci bu baax équipe bu xam ne saa su nekk dañuy def koy yokk waaye du dellu ginnaaw insha allahu taala kon nag dañuy yemale foofu kàddu yi di nuyu mbooleem seen Serigne Daare fekk di nuyu suñu mbokk journalistes yi nga xam ni xam nañ ma xam naa leen di nuyu waa Thiès yëpp turu soxna si di sant waa Thiès yëpp